asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu tey ziara mboolem waa àddina fas yéene indi waxtaan woo xam dama koy jëmale ci mbirum sëriñ Modou Lo Ngabou. kàddu yi nag xaste tax koo jug wala yu mel noonu, ndax man dama di jàmbu doye di boo xam ni samay ayu bopp rek war na maa doy, waaye nag duñu def taj ci kenn mooy di raju kenn ngir xam lu mu nekk. waaye ëtt bii ñu nekk nag wala pinc mi ñu nekk su dara rogalaatee ba ñëw agsi fi, loola képp koo xam ni jàpp nga ni su dee lañu war a rafet la soo ko rafetloo mu am njariñ war nga koo rafetlu. boo gisee itam boo ko ñaawloo mu am njariñ war nga koo ñaawlu. soo jàppee ni war nga ci yëkkati kàddu yi seere war ngaa seere. bu dee kàddu yoo jàpp ni kàddu yi laabire la war nga cee laabire. léegi nag yow sëñ Modou Lo Ngabou maanaam am na lu la àdduna di wàññil te rafetut, te doo weddi ni yaa ko def, waaye dañuy ñëw naan yàggoon nag yooyu. waaw naka su dul noonu nag yàgg gi du tax mu suufe, du tax mu woyof, te lu dul noona moom du noona rek ak ku ko mën di def. léeg-léeg nit ñi dañuy mujj jaawale yaakaar ne li suñu borom araamal ci ab donga lim xaraamal ci ab jullit moom ab sëriñ bokk ci wala yooyu. déedéet, lim araamal ci ab sëriñ sax la gën a araam, ndax bu ko defee ñu bay dañ yaakaar ne yoon woowu baax na. te yoon wi nga xam ne nag moo gën a xaw a suufe ci nattukaay mi mbirum soxna nga xam ni ñi xam ñëpp dañ koy wattandiku. nee nañu ñu xëyoon ngir dem ci yàlla bu dee téeméer lañu, juróom ñaar fukki yeeg lu tofal soxnaa leen wàññi. jàng nañ xisatu bilsiisu al-aabid Birziis al-aabid jàng nañ ko. gis nañ sëñ bi ni mu wattandikuloo mbir, gis nañ ñi ko yéen saa salaam wattandikuloo. kon kooku képp kuy tuddoo yoon wi làmmiñu taalibe yi nag mën naa agsi ci yow. suñu gisee ngay doxee noo xam ni jàpp nañ ni mën naa gën a jubbantiku, war nañ la koo wax, waruñu koo xumtoo. xëy na nag mën naa cee wax lu gën a yaatu moom, waaye danaa wax li ma jàpp ne moom pénc mi yëpp mën nañ koo bokk. li ci des nag ku ma mën a dimbali ci ab numéro wala mu woo ma yóbbu ma fa wala lu mu mën di doon, man pare naa ngir loolu. waaye boo jotee ci kàddu yi wala am na mbokki taalibe yoo xam ni am na sa mbokkum taalibe moo xam ni yaakaar naa sa taalibe gis naa mënul ko am courage di wax ci soxna soosu li ko yitteeloon. xëy na ay jafe-jafe yu mu am ak ay fournisseur dégg naa lépp, waaye loolu doyul ci layal. moom layal la sax moom soxna si rek wax intention bi mu amoon, waaye intention boobu nag su dee Sëñ Ablaay moom di wax xamee woon nañ loolu lépp nii soxna si capable na ngi def ko. seetaan nañu ba mu atteindre objectif am rek, mooy li mu bëggoon sëñ bi am na ko, te mooy mu yónnee ko ay kàddu yoo xam si sanguwul. te nag kenn mënut a wax kàddu yooyu kàddu yu rafet la de, ndax sëñ bi dafa waxoon ne xaqiqatul qawlul xabiixi kullama takunu sa xayaa in minhu faalama. kàddu goo xam si kenn mënu koo déglu, man moom du ma ko mën di déglu moom, day diis ci man daal, day diis. te yaa koy wax liñ naan intelligence artificielle yooyu xam nañ ko, waaye lu yomba détecté la ci ni lii intelligence artificielle la wala yooyu wuute naag baatu koo xam si day wax. am na nag yoo xam ni day xaw a kii, te ku ci nekk itam da ngay nekk naa feq, te dëgg moom yàllaa ko moom, des ko war di waxante. kon nag yow Sëñ Modou ginnaaw da ngaa yor deru yoon wi, waroo ñaawal der bi. da ngaa sàngoo deru yoon wi, kon waroo koo ñaawal. faw ci samay nattukaay nga xoolaat sa entourage bu baax a baax, ak li nga feeñal lii feeñ nga xoolaat ko bu baax ci say melaw bopp ak sa jëmmi bopp. nga xool ndax am na loo xam ni du ab sax. te àddina nag am na yoo xam ne ku ko fi def dafay des abadan.
ginnaaw ñu ngi jàng téere yoo xam ne ban ko bindeeg léegi ñaari junni at la waxuma laa kon lu dugg ci biir YouTube ak Dailymotion ak dugg ci TikTok ak tasaaroo ci kàggu yi ci canal yi te suñu borom mën naa dogal ëllëg nga doon lu ne donte innal xasanaati yuzhibna sayyi'aat waaye ci samay nattukaay man defar war na la bu baax sax ak denc bu baax ak wattu itam bu baax ak jihaadu nafsi itam bu fi kenn nekk di ma wax ma ni jihaadu nafsi lu baax sëñ bi ndax mbirum soxna moom mën nañ cee xamee jàmbaar jigéen islam dafa fiir ci moom lool la waraloon mu fiir ci moom itam ñi ko seet tuuti gis nañ ko ñi ko jarrabu tuuti rek gis nañ ko li tax nu war koo wattandiku bu baax nag suñu bi da wax naan innal ajaaniba la dal awtaani wa gayriha xabailu seytaani daayil ajaaniba rumi tazawuja aw jamilan sablaka tuk fal iwaja mbirum soxna dafa xaw a suufee ci ku ñuy wax nitu yàlla wala ñu lay wax imaam wala yooyu ni ma ko doon waxee ci ñi ko fi jot a jaarale yëpp damay wax ni foofu lañ mën a xamee jàmbaar soxna su la léwut alal ju la léwul loolu il faut que yoon wi bégul ci bu kenn wax nag ni yoon wi dafa cautionné loolu Sëriñ Tuubaa mës koo jàngale amul benn téere bu nit ki wax sëñ bi mës a wax ni mooy yàlla dagan na wala nit ki bu amee daraja ji mën naa mooy suñu borom te du ko wàññi dara wala yooyu Sëriñ Tuubaa mës koo wax kuy tuddoo sëñ bi waroo koo def soo ko defee itam sa mbiri bopp nga def waaye du waxeenu sëñ bi du digleem du jëfinam sori na dani ay yooyu yëpp ak murid sori na dani ay yooyu kenn mënu koo def di ko yaayal ci Sëñ Tuubaa waaye nag ñu bari xamuñu yoonu murid suñu gisee koo xam si mu ngi ci biir yoonu murid bu defee yoo xam si ay njuumte boppam la dañ ci àttewaale yoonu yëpp moo tax nag mboolem kuy tuddoo yoon wi ku nekk war a góorgóorlu ci loo xam ne da ngay sagal say mbokki taalibe sagal say mbokki doomi soxna ndax ñoom buñ sañoon yoon wi duñu am ay ñuul yuñ koy joxañ wàllu baax nag ak daraja ak yooyu ci loxoy suñu borom la nekk am na ku nit ñi sukkal bariwaa na am na ñu ñuy sukkal te naan leen xutbu te boo demee diiwaan ñu naan leen kalbu am na ku nit ñi xëy te duñ leen faale te boo demee diiwaan menel ab daali xaw ma ko si Musaa Ka waxate waaye loolu nag moom kum ci mën di doon ci ñooñu loo am daraja ak mooy yàlla moom wala lu mu leer ni lii diina jam na ko waroo koo laal ba noppi nag amul noo ko mën a laye doo am noo ko mën a layalee ndax islam nag diine ju wegu la goo xam ni dafa tolloole mooy dafa yamale amul lu naan lii dafa dagan ci kii di araam ci kii lu dul daruriya kon li ëpp ci jëf yi nag buñ ko seetee am na mbokkum taalib bi ma ko waxoon ni ma da ngaa sonal bakkan lool waaye bakkan képp la te képp koo xam si daanagoo mbër mii doonagoo kenn nag suñu Seex Abdou Khadre di waxee ni am na ku naan jawaad yaakaar naa moo daan garde jumaay njaareem ay jamono xawma barab ba sëñ bi wàcce woon nee na dafa ñëw ci Abdou Khadre am xaritu mbërëm bu mu àndal ni ko kii sama xaritu mbër la damaa bëgg nga ñaanal ko sëñ Abdou Khadre ni ko man de mbër benn laa ci xam muy bakkan ku bëri moom ba daan ko rek mbër nga waaye bu dul boobu bëree amul njariñ kon nag si Modou Lo ak entourage am protocole am faaw ngeen tëjuwaat waxtaan de li ngeen di waneel yoon wi rafetut su dee am na ay yu rafet yi ngeen di wane itam yu ñaawa ngi feeñ te fépp fu xam si lu rafet a nga fay jóge lu ñaaw di fa jógee kon lu rafet dong nekku fa lu ñaaw fa nekk lu ñaaw ak lu rafet nag ku ko boole mu ngi mel ne soow mu sel ak deret wala soow ak sobe lu mel nii daal suufe na lool te taalibe bu wax ni méttiwu ko rek dafa desee xam dëgg métti na taalibe yi faaw nag samay nattukaay ku kàddoom jot yi man moom ba léegi tëjuma buntu wax ko li ma jàpp ne man loolu war naa ko wax waaw du jublu ma ci dara loolu xëy na li ma ko yéenee waaw waaye lii daal rafetul sagalul itam yoon wi nag amoon na nag ñëwaat ñu naan lii mooy lu yàgg la ak lu bees yi te boo seetloo day mel ne bu dee lu yàgg amoon na ci itam lu bees a ngi waale ci biir te loolu baaxut donte man
ñaaw njort moom inna ba'da zanni ismun waaye waris naa mën a gën a góorgóorluwaat daal bu baax a baax a baax ba tegu ci siraatal mustaqim li ngay woote li ne ci kaw itam di ne ci biir loolu war na lool lool lool.